am njariñ te lor jaadi sàggan ci cant ak ci duy ku sës rëkk ci dex ndoxam du xam xaqi ndox te loo réere xaqam sab yebental ko dey yebental ko rekkay jurug càggan ak bàyyi cant ak duy balab nii la day njariñ laa di am gee ku am ndox mu doy njariñ laa di am gi ku am ndox mu doy di fóoteeka laabal ak ay santi may amub yar ba doo xuus sa kay wéy di balab di yem nag fa ngay muccee ngir yewu cëy amub yar ba doo xuus sa kay wéy balab di yem nag fa ngay mucce ngir yewu cëy soreg dex ba tey am na lor am njariñ te lor jaadi sa ñàkk am ndox mu doy ku nekkul fi ak dex du xam ndox mu doy ku nekkul fi ak dex du xam dootu duy ku nekkul fi ak dex du xam ndoxam dootu doy du yendal du yendal te mbàndam du noppeek dey ku nekkul fi ak ndox du xam ndoxam dootu duy du yendal te mbàndam du noppeek dey dafay xam ba dee àqi ndox waaye nag du gis ndox du am ndox ba mar xëy ko rey njariñ laa di xir cim ndox njariñ laa di xir cim ndox ak ñàkk lab njariñ laa di xir cim ndox njariñ laa di xir cim ndox ñàkk ak lab njariñ laa di xir cim ndox ak ñàkk lab soreekuk jigéen lëf la làmboolu rëy lu sës rëkk fig dex la ak dex di rey ku dex rey newuloon ci mandi ma dey soreekuk jigéen seeni lor yal na mooy sunuy jëmm mooy képp kuy tuubi mooy te seeni njariñ yal na booloo ci nun te sax faw nuy santakay daw di duy sëriñ moori ak dex na ngay dégge xel gileeg dex ku dul dégge xel doo ca duy sallallahu alayhi wa sallam muy wala falu sëriñ Mbay Jaxate xët wu njëkk bi numéro 1